Baolmedia FM. Allo? Allo la? Waaw mbokk yi ñu ngi way di and ak yeen ba tay ci caravane bi ci suñu mbokk mi ñu fi teewal muñu ligne bi. Bismillah Seigne Cheikh. Baba jajeuf ko suñu mbool jajeuf ko bi tay sel dem ci ba ya ci reew li ci beew muy dañ lay ziaré bu baax baax comme ni ko mi won ci ba ci war bu Fatick seen toor rek ñu ci nga xamne moy ci diwan bu Dia bokku ci def ci nga xamanteni def ci fi passata ci bagge la bokku nak ci li nga xamanteni modi ci def ci wallo ci ñente kawla ak Fatick don nak mo waral bolem talibé yi nak nek bi nga xamanteni modi ci Dia nak ko nak caravane bi jaar ci mo taxé ci jëmono ci ci ni nga xamanteni modi ñaari waxtu ci top ay sin yu bari lo rek kon bolo mo taxo dal ñuy téw ci nga xamanteni modi ci wan bi Dia way nak comme ni ko waxé rek bolem modi ci ak place yi nga xamanteni wër dem ci ko ci nek yeen nga ziaru li nga xamanteni modi caravane bi dire ci am fa ligge ci ligge li nga xamanteni ci ma sa da ngay joxe na fop ngir li nga xamanteni modi benno ci walu islam non nak ci la tekke ay kilifa yu mag yo xamanteni ñeñ ñay mo xadam la ñeñ ñi bokku ci yeneen ni tariixa sawaju de ñepp diar wo li nga xamanteni modi caravane bi ak ay talibe yo xamanteni ma sha Allah fa tabarakallah xeer na no li nga xamanteni modi genn xamna rek dañ lay di ci li nga xamanteni jabal ji modi waxtani fi ci Dia ngir jotal li nga xamanteni modi geural ci ni ni dal ci modi tak mo mi nga xamne ci caravane ci fallu gla ci na bay xal ci xati ñam ñep rek nek ay tangam mi jox ba ci li nga xamanteni modi ci caravane ci ngir digel yi nga xamanteni ci waxtan tak joxe na ko dama nak li nga xamanteni ñen ci clipé ci wa Dakaru di way li nga xamanteni modi ligé di ko dal ci ci barke ak xalu ak ñeneen ci clipé yi di way rek li nga xamanteni fatali magal di way ci pay borom dekk bi ak li nga xamanteni modi ay jëfam way rawati na li nga xamanteni modi taal yi nga xamanteni taal nako ci yeneen dekk bi ak mag yu bax ñi dem feugal ci nit yoy ngir xamne kan moy ci ci baay xam la lan moy mag yu bax yi nga xamanteni tan ci dekk bi nga xamanteni di bokk ci ci baaxati bu rasul lo rek moy jindi caravane bi comme nak ko waxe rek la def kat ba legi di ñibi ci caravane bi ngir xamne li nga xamanteni modi ci ku bax way fatali nit ñi magal bi am wara jeexal la fekk feje taw la da taxa da bakko ko def amna rek la ni di tel li nga xamanteni nek modi waxtan ci diwan bu Dia ci nek wax rek ci ci def ak Kaolack bokku ci bekk yi nga xamanteni واشهد ان محمد رسول الله ديكال بي يغ نتي رك خاينا لا ام جيت نيو ولا ام نك ام جيت نتي واي تان دي نوك نيو نك تي نك كو نيو دي نانا سي جام السلام نيو بي نيو نيو يال نين ني سانتام لي نين تي اند ييب ديكو كاتان سي باخ سي خادم يال نين كو فك يال نين كو ام تام ديب جي ني ريم ييب ديب سي بارك سي خادم نيو دي جيبلو با دي واخ نيو واخو تخ ولا الحمد لله رني والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سلام جوي xam naa day jàll ci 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 sago rek ndax mais nit ñi ñu bëgg liggéey bi gannaaw dafa am lu ñu séddi ñun tam faw ñu xam ne lii dañ ñu séddi waaye ci seen mbax lañu séddi waaye léegi daa ñu séddi kon dañu jox sa ndigaloo moo ci tur ci li fa diine yi fi nekk nga xam ne saa su nekk ak wax mu nekk waaw dañu ci daal sëñ bi dafay guddee rek jox xaar bu mbokk li Seigne Ibrahima no dafa bëgg rek jox Seigne Xayar mu mbokk li waaw ndax dafa am loo xam ne lii Seigne Xayar dafa ko bëgg a leeral day ci am solo bisimilah Seigne Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Seigne Mahamadou Mbacke si ngi lay nuyu di la siyaare di siyaare Serigne Xaali jaxate di siyaare Serigne Fallou Gallo si la di ngeen àndal bàyyikoo ci Serigne bi yaa si ñu di ko teg ci loxoy Serigne Mohamed Mbacke li nga xam ne jamono ji li muy xat-xat ak li liggéey bi bari bari ci tool teewu ñëpp bàyyi seen ité ñëw fekk si ko ku woote nag ña la wuy si nuñ la wuyitee yow nu woote yaa mel noonu may wax nag ci kaddu boo leen kilifay diine yi nekk ci tund yi mu xaddam yeeg Serigne si nga xam ne l'islam dañuy liggéeyal àndandoo nekk benn jàppante ba tax lii kenn ku ci nekk sa nga bàyyi ko janga ko bàyyi dañoo mënu lañu waaye fëgg nañu ñëw ñuy sant yàlla bu baax nag
bi delo wat suñu xalaat ci waxi Serigne Touba. Serigne Touba biñ ko ne dëkk dafa tomb ñetti tomb. Ñetti tomb. Daf ne baatu jax wala buntu ndox wala ko ñuy seexe. Baatu jax mooy marché ne dëkk boobu amul marché. Amul tekki su géej, amul tekki su dex, amul ku ñuy siyaare, Serigne Touba ne la lu mu kumb kumb dana tax. Kon bu ngeen amee baatu jax am ku ñuy siyaare dëkk bi ci kanam rek. Serigne Touba nag ci Sahel waxuma ci baatu waaye ci Sahel dañ koy jàppe nitu jàmm ku jóg rek doonut jàmm. Nitu jàmm ku jóg rek doonut jàmm. Dajé fek ku jóg ànd ak doole nga naay ak mbooloo te nitu jàmm. Ñu daje mu muy wut jàmm yàlla jox ko jàmm. Mu am ndam ci ci wutu woon jàmm te am doole te am ndam la. Ndam loolu mooy dox ba léegi. Ndax bi muy dem ci géej buy xëy di dem ci géej bi. Xasaay di ñu wax rabbi bi maay tubaat ana xa taja moom la doon jàng di ko ba di baagante di ma ko ñëw ba ñu ko maam cerna fekk suñ ko. Keroog bi mbaaxaan jëmeewu daaru ma naan saay doogu la jàng lu waat nekku ko man nan ko jàng ku taxaw na nga toog ku toog na nga tëgg ku def na nga nelaw sox da si tax rabbi bi maay tubaat asana bi moo def yoonu géej bi moo def dikku mbaaxaan te yaal maalikal mulk yaa man jal an xoodim irham jan alwara ku nga attaqué guerre bëgg laa sànq bëgg a farta bakam ngay ñaan yàlla mu yiral ci géej bi noonu lañ ko mën di li ñu jikkee bokk na ci li ko tubaab di wax wan na sa yit ma xaan leen te loolu ñuy jàng histoire Serigne Touba yëpp xam nañu wan na sa yit ma xàmmee leen ku la nangu ñun ma tagu kurso Serigne Touba daf ko ne kuy wax sëb an laa ilaha illa allah sadal mohamadu rasulullah di la bopp ci la bokk bàkk wax kon loolu moo rek bi salaamaaleykum. Toolu xol yi c' est comme war a tooyee fan ko war a tooyee ñu ko tooyee léegi loolu yéen yàlla bàyyi la. Te loolu mbaa ngi fi tam ñu ngi sant bu baax ci la jóor jóor ci yàlla yàlla ñu ngi fi tënk laa fekk ko noonu. Nga xam ne jaam yow di tënk ci am salaam ak ñu jëlul ñu ndax ñoo ngi leen ñëw fii kenn ku ne xam ne dafa dem jëlee ndax boo doon ñu tey kenn dafay tey dafa dem ko ci am itam te yow ñoo ko waral. Waaye nag Serigne Touba ko war waaye damaa bëgg nag ñu ko war a tënk. Bés bi nga xam ne fii nga daf koy liggéey fii kenn daa daf koy liggéey fii mu ñaar rakkal nga xam ne Serigne Touba ko liggéey tëgal ci ci àdduna liggéey si ba kenn ci nit jël ngeen bàyyi xel ci ñaar rakkal yooyu. Man def si bëgg naa nga soññeel ma bokk ñu liggéey fii sëñ bi liggéey fii ñu gën ñu ko seen see bàyyi seen xel ndax am na ngir ñu bëgg loo xamante ne li ci la bokk te li ci gën a yàgg ci bokk te li ñu leen kese yooyu yëpp loo fekk fa ndam. Xalaat ak muy jéemoy ci sax rek naa moo leen mooy mokk li tàmbali suñ ci doom te moom xaw a gàtt ndax duñ may tëri doom mënuñ koo ñàkk a may ndax loolu wàllu sëriñ bi la suy xeer. Maas bi dee ngeen seet am nañu bisimilah irrahmaani irrahim maa ngi jéggi lu baax di jël nuyoo yëpp di ko tam ci loxo sëñ Amady buñ ko yeggee mu ñëw ma félicité samay bokk bopp yi moom dama leen di sant bu baax. Démb si bi dañu daje te suñ am nag ñu doon waxtaan ci diya ak bis bii lu ko waral suñ amet doon ñu déglu ba ci kanam mënu ma si wax de bëggoon naa bu mbooloom daje nga yeggale ko rek waaye ñun si yoor ñu sax wax sama magan i xalifaa bi te ñu ne wax xam nañ ko sëñ bi sama kilifa la ndax moo topp ci sama sëriñ waaye li ma wax rek ba ma koy wax ngir wane rek ni diya xëy na yelloo na ci bi dafa di dëkk boo xam ni
ko créé ci 1850 kon xam nga lolou ya gën waye lolou suñu mbam tedd yi ñoo ñoon tan lolou mom taxuma jox bi dama bëgg ñu xam moy suñu dama amul altar suñu tuba yit amul altar tan ñu tan dié di terminer rek ndax man sama mom sangal ñu ci sama bay ñu ñu tan dié di leen dié fekk suñu tuba ngare fekk mi sañ ci ko mat mu dem fa liggéey fa ñepp tam altine salaata bu allah rabbu suñ di wallu ko ci alcorane nako am ñu jëgé bu ko xarfi salu mu ne ko la ra ñoom tay tan mu ne ko mbakk dama bëgg jëgé mu ne ko nang ñu nek mu ne ko di mu ne ko tangal mu ne ko di gën bo ñu dañ ngëm ni ko balé ko tan bi nekkon daan tayer bi wala ngam alasan sa man di majjal di yëgëti ko da neena am na gis yo xamne dafa majjal dëgg ñu tam yo xamne lekkul ndax rek lay naan ak yëg jarté ñu ñu kala fetu ban way bu ñun ak bu yalla baxé ñu ñu ko li ciolam and ak ay nitam bi lek ñu ne ma taxa ndangala ñu yewan seen seen duko dañu ci woon ndax ak waji nako ci be ci ko nga ci la koy jaay sa mam ci ko di ñet ci bu xawmu ñu ñu rek ko ñu ci rek ñu ko ñu jël ci xoxal xal ci ko am na ci am te dogu mom seen dañu ko jégué pour sal kon yalla ñu xagal sa mam bi ko jégué nit bi ci ñu ko ci dañu ko ci ñu ñu dox ci ñu def sa baay ji and ak mom don tout temps nako seen dëgg dëgg dama tawé ci ci ko ko dama bëggum nga may mu ndigal mu jëgul ci ñu tawé ci sa ma may ci ndigal mu jëgul ci ñu tawé ci kon ci tawé ñu dëgg lu ñu ko ñu safa ko tan ci ci di ci ter bi ko ñu nekk en tant que ci tan ci ci ñu dëgg na la wala ci ñu tawé wa ñu ngam ma ñu walé ko jëgi way tan ci ko ko continuer bo man ni seen di mo xamé ci ñu tawé mo né sam parfu dëgg ñu ñu dëgg en bay ñu ter ñu way xaya rek ra gam yëgul na leen seen ba fa par son lol do hasard bu ko defé té ñoo mbay ñi dëkk ngal ñeena ma xaku tan gi ñëkkal ñoo ci ci kër da maam ci xaku dërum kër gëla ko rendé may nañ ko tam ba jëm ñu yor ko fi bu ci yalla ci gën dabar ñu ngi ci daral ñu ci ñu safa mbay kon lolou da day di gëy seen ci wal ñu fa ñu dañ ñu nekkal bëkku maam la ma xëñ bu ma gu jaxal won qur'an mo ñëkk yor barbu maam bi arba tan ko fa jëm benn jant diko tay tara bam la tay ko ci seen ci wal wal ko ci patil bam ko ci dëmm ko ñu ñëw ci gën tan ko dafa na gam gam makko bëggoo ñu ñu na xëté ñu jox ko ñu ko xamne ay yéré tane bop amatu yéré ñu taw yéré yéré la falu ci señtu ba kon loolu taarix la ci ci dio bi ñu ma ñu mag ñu ma xam la ginaaw gi amna ko ñu wax mo ci sé bu lu ci mom ci señ falu lu mucc ba señ falu lu jërbal ko señtu ba mo taw rek ma bëgg ñu xamne dëkk bi kon señtu ba ya tan suñ kër bi dina tuti ci kër bu mak lañ do wër ñu tax ba jamono sa am mak do bokkal bay am ko doon ci la ba ci ya ko ci mutaay dam pa ko bende le ci ni ka dam ko dafa waran def je yetti ni wax ni tan lolu yagge tan tan ni mo fa la amir jam ni ko mo jeri ni ak yeneen ak yeneen wax ni ni ci wax ni ko ni ko ay dama bëgg xam rek ni ci ni wara nek le ni ni ko tax ci ni ci ba ni ci ko ci ko ndax ma ko def 86 ans ko jannati te bam ni def ni keur bi re ni ko lepp damam ci lepp damam bay ci ni wa ci lepp ni tax ci ni wa wax rek la bëgg ni xam ni Je suis venu à la maison. Moy wa ko ni wa ci abdi ko moy ta ci wal ko ne fune taxaway bi gene taxaw ci liguey bi pass bi ga jam ni ne fa ka fa ni wut bi ga ci ni dou fete fe ni dafa taala ni dafa trage ci ci wal ko ni ci ci wa yo fete bi lo ci ka ko ko ni mo ngi sante ter ni fune fa ga jaara da da taxaway bi ni ko taxaw lan ko forme way gënal ci ci wa tax ngeen ko mom ne woon na señ dina fay señ ko fay ko nek ci la dekkum fay dem dal señ len xala da def yalla mu tele mer ma ñu day jallu mu tele mer jogu baba muy jëmmo ju baax mo sama digal ci ko ma ci ko am taxal ay lool ci tundu lañ ko tebat lañ ko dekk mu xam ko diko toxal te askane bi lal ko ci la Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Bokk julit ñi fi dajé.
bokki talibé ma ngi nuyu kenn ku nekk ci touram ak santal suma fañu sa dama nan kenn ku nit na la fekk santa tok ma ne la jeug sama lox ne la assalamu alaykum wa rahmatullah ñu di tax ci xamna mo la yalla gissal tay ci délégation muy Serigne Ahmed Mbakati ak ñu baax ñi mu and ak yépp ak bokk commune bi di yépp bokk talibé yi ak même collectif chef de village bi dajé ñu ngi sant yalla bu baax ndax nak fi do wax na mako ndéggu ci yéxté ñu ko sant mu ñu bol mu na ñu ci tour nak bu ñu la ñor tay bu dig na tay ay di ko gan moy yeen yeen ko mo sant na yalla bu ba di ma yalla wurtu galé ma tekké li fay ma jitté ko ñun bi li mo tu fi am li ci doga kon war na ci sant yalla bu baax di ci jaar yépp li di wax wax bu dëgg la lén rek la ci bëgg wax moy ko buñ toppé fi tay dama sëriñ kouba xel war na fex gor gu sangal mo ñu def wax ibrahima xel mu ko na tek alaaji jëgu ngol way damaay topp rek nekkal war na tek ci wax abdou sëriñ ngol abdou sëriñ ngol bëgg mon lañu wax né bëgg tay bi amna taxaway bu reuy Baolmedias FM.